te wolof njaay dafa naan buur bu xamul ni saay na nga ni ko lan buur a ngi bàq ya donc fa la ñu toll ak le président Macky Sall parce que vraiment lii may wax sénégalais bu nekk mën na ko vérifier dama koy répété waat article R58 li ñu wax ni moo war nekk ci bulletin de vote bu war a teew war a dem ci compétition dem leen ngeen lire ko. Comment on peut accepter dans ce pays maintenant que le Conseil constitutionnel jël ay décisions yi nga xam ni 15 jours après da ngay gis ni déjà mi ngi continuer du tordre la loi alors que bi mu koy jël ku nekk xam na ni lii c'est inédit mosul am ci Sénégal mosul am ci àdduna nga xam ni tout le monde dafa doon théoriser que la liste est unique et indivisible ñoom ñu ñëw kuppati ko ci bi mu dalee Benno Bokk Yaakaar parce que ñombe boobu ci Benno Bokk Yaakaar lañ ko defee parce que bu leen fàttee dama koy fàttali tout temps que Dakar bi ñu koy rejeté la liste de Dakar suppléants yi c'était paritaire ça respectait la parité titulaires yi ñoo respecté wul woon la parité te pourtant bi ñu koy rejeté est-ce que kuppati woon nañu liste bi bi ñu koy rejeté toute la liste lañu rejeté loo bi leen loolu dabee 15 jours après ñoom ñu jël liste Benno Bokk Yaakaar kuppati ko bàyyi titulaire mu jàll laisser suppléants yi donc comment on peut laisser le président de la République Macky Sall une seule seconde penser que loolu mën na continuer ci biir Sénégal moo tax ce qu'on a retenu en conférence des leaders mooy bon à tirer bi nga xam ni loolu lañ doon xaar ci man démb ñu koy wax BAT mooy Yewwi Askan Wi du viser le bon à tirer